Mani, je suis chassé de Wakam. Allah l'a dit. Je suis le canal de la Wakam. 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 Je suis dans ton fils, tu as mangé téléphoné, c'est pas encore la calage, mais tu as mangé, c'est pas encore la calage, mais ma fille, tu as mangé, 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 tu as Thank you.
إليك ربي باسطا
boole ci itam suñuy mbokk bokk suñu rakk bokk di Haji Mamadou Oumar Ndiaye bi nga xam ni sëddu sëñ Babacar la yaayam mooy càpp sëñ Babacar nga xam ni moom moomoom Afia sànq rek ñu may yónnee tabaarakallah contribution bu def ci liggéey bu Brésil bi ak Argentine bi ñu sant moom itam sant Mokhtar Ndiaye al Amin bi nga xam ne moom itam mooy Malikia ñoom ñëpp kenn ku ci ne def nga sa participation taxaw ci yal na yàlla jàppale leen. Fam benn mbokk bu ma wax itte bu mag ci bëccëg mu ñu maanaam ko dimbale te yàlla tax ñi ngi ma koy fàttali li buru ak see fii ñu dimbale ko ma waxal ko bokk yi lu ko waay mu ne jàppale dimbale ko te yàlla tax ñu dimbale ko dafa xaw a sonn am na këy mënul dem Sénégal woy juróom génn na àdduna gannaaw am na benn nit bu ko lebaloon waaye xaalis moo sax dafa mujj yàqu ci moom te am na kersa bu wax ni lii ak lii ba bëgg nag leen ko jox wecc jël leen ci li leen yàlla jox ngeen jaayee teg seen bàkkan dimbale ko te yàlla tax parce que loolu la nekk war a mën a nekk di defante solidarité dimbale ko te yàlla tax kenn ku ci nekk boo ko xoolee sa boobu boo ci toll woon rek li ko mën a dimbale yàlla nañ ko fekk waat da nga ñuy dee ñu fekk ko ay ati ak ak di gën a santaat di ñaanal yàlla suñu ak suñu jarbaat Alhaji Abdoulaye Thiam di ko ñaanal yàlla yàlla yokk wérog guddal faram yàlla taxaw li mu yéene kër maam bi yéene ko xadal yàlla defal ko yàlla ko yàlla asalaamualeykum wa rahmatullah. Xanaa bu ngeen ñu mayee ku bëgg a ñëw rek yor la